bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين bokk yu tedd yi bokk yu baax yi bokk Nourou Darayni ñoo ngi siyaare ñëpp tey baalu àq ñëpp seen ndongali Ali Touré tey baal àq ñëpp di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala mi borom jéggal mu boole ñu jéggal te suturaal nu àdduna ak alaaxira te defal nu ngërëmam ak yërmandeem noo ngi leen di ndokkeel bu baax yéen mbokk yëpp ca gannaaw xew-xew bii ñu weesu muy tabaski gi di ñaan yàlla na nu yàgg dund te yàgg koo fekke te ànd cee ngërëmal yàlla yàlla nu yàlla def dëgg-dëgg ay jullit yi suñu borom gërëmloo seen njullit yàlla nu yàlla def dëgg taalibe yi si Ahmad Bamba radiyallahu anhu yu sëriñ bi gërëmloo seen taalibe nu sax ci di ko liggéeyal jël nag nuyoo bi jaarale ko ci mboolem sang yi ci nekk ci njabootu Mbàkke ak njabootu Darmanko gi waaye teg nuyoo boobu ci loxob sëriñ Mamor Jeng mu baax mii di suñu bunt di suñu xarit ci barab bi mu tegal nu ko ci loxob mbooloo mi jël nuyoo borom xam-xam yépp teg ko ci loxob sëriñ Cheikh Yus bu Caam suñu xarit suñu genn wàll mu tegal nu ko ci loxob mboolem borom xam-xam yi ci daara ji di nuyu sëriñ alxaaji Nuuhin Maar sëriñ alxaaji Takku sëriñ Aliin Aksa ak mboolem ñu baax ñi ci nekk góor ñi ak jigéen ñi wax na rek noo ngi fas yéene dellu si ci suñu bindum ñaareel bi ñu ubbi woon ci wàll bokk gi nu suñ borom boole muy bokkuk lislaam gi wala mbokkuk askan gi wala mbokk rek ci anam gu leen mën a boole ñu wëyal ci te di leen dogal ngant saa su ne ci yàq yeeg waxin mu ñàkk jaar ci yoon weeg yëpp rek ñu ngi leen ciy dogal ngant kon nu dellu si ci jotaay boobu li wajhillahi taala al karim kon mbokk yi ñu xam ne ñun ñi nga xam ne suñu borom daf noo boole nu di jullit yàlla suñu borom dafa bëgg ñu jokk bokk gi nu boole sàmm ko subhanahu wa taala dañul moom ak yonentam alayhi salaatu wassalaam di fàttali jaam ñi jamono ju nekk ak bokk ak njariñ ya ci aju dundal ko it lim mën a jur ci njariñ waaye ñàkk a dundal ak ñàkk koo jokku lim mën a jur ci ay loraange yàlla suñ borom day bi mu bindee ak bokk dafa tànn aw tur ci turam moom suñ borom jox ko wax ne képp ku ko jokk ma jokk la waaye ku ko dog ma dog la te jokk bokk dafay jokkale ab jaam ak boromam subhanahu wa taala silatu rahim sababu raisi fi sillati bayna al abdi wa rabbi yàlla bi mu bindee ak bokk wax ne anna rahmanu wa hadihi rahim saqata laha isman min ismi yàlla suñu borom wax ne maay rahman muy tur wi tegtale yërmande moom mii it di rahim te loolu di tur ci turu suñ borom wuy tegtale yërmande yàlla suñ borom wax ne faman wasallaha wasaltuhu wa man qataha batattuhu képp ku ko jokk moom danañu la jokk ku ko dog nag danañu la dog kon kuy jokk ak mbokk yàlla suñ borom subhanahu wa taala dina la jokk waaye kuy dog ak bokk yàlla dana la dog te yàlla kum dog musiba mu rëy dal la kon bokk yi jokk ak bokk mi ngi noonu jokk ak bokk dafa bokk ci ay njariñam mooy dafay dolli wërsëgu ab jaam képp ku la dàq jokk ak bokk kooku ko suñu boroom di wërsëgalal la wërsëg wu yaatu waaye jokk ak bokk day tax nga am dundugu am barke moo tax danañ wax ne ñaar ku ko bëgg na nga fexe ba doon nit kuy sàmm ak bokk te di ko dundal mooy mucc ak mos nun ñëpp saa yu nu yeewoo nu ñuy def ba mos rek la ñuy def ak nu ñuy def ba mucc mos mooy jamono joo yeewoo bëgg nga loo am yaa xam wet goo mën a jaar rek ngir mos dara te yaa nga cay ñaanlu ak di ko jëf yàlla ibbi buntu wërsëg yi yàlla yokk wërsëg yi yàlla ibbi buntu baabul xayri maam lu ngay dégg waxin bu ne bu dee mucc it ku nekk ngi ñaan yàlla nu yàlla musal ci ndog ñi naan yàlla nu yàlla musal ci cat yàlla nu yàlla musal ci musiba yeeg balaa yi ku nekk ngay ñaan waaye loolu yëpp li muy tegtale rek mucc lañ bëgg waaye bokk yi képp koo ci xam ne yittewoo nga mucc yittewoo mos saxal ci dundal ak bokk
ndax yonent bi nee na silatu rahim sababun azimun fi siyaadati risqi wal barakatu fi l umri. maanaam jokk ak bokk sabab la bu rëy bu màgg ci liy dolli wërsëgu nit tey barkeel ak dundam. mu wax ne man sarrahu an yamudda lahu fi umrihi wa yushia lahu fi risqihi fal yataqi llaha wal yasil rahimahu. kon ku bëgg yàlla suñu borom tàllalal ko ak dundam yaatalalal ko wërsëgam nay ragal yàlla tey jokk ak bokk su ko defee suñu borom defal ko loolu. kon ak bokk lu ab jullit war a sàmm la di ko dundal, ndax ñu xam ne ak bokk sàmm ko ak dundal ko waajib la. donte sax mbokk moomu mbokkum yéefar la, waaye du tee da ngaa war a sàmm rek bokk gi leen boole yam ci fa nga ca war a yam te dundal la nga ca war a dundal yam fa nga war a yam. silatu rahim waajibatun walaw kaanat arrahimu kaafiratan. donte sax sa mbokk moomu ab yéefar la, waaye ñu xam ne dundal bokk ak sàmm ko ak dox jëm ci ak doon ko bëgg ak bokk day tax nit ki tàbbi ci nit ki gën ci nit ñi. ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ayyun naas afdal, ki gën ci nit ñi daal mu wax ne atqaahumullah wa awsalahum la rahimahu wa amaruhum bil ma'ruf wa anhaahum anil munkar. ki gën ci nit ñi mooy ki gën a ragal yàlla ci yéen, ñi gën a ragal yàlla tey jokk ak bokk tey digle ak mbaax tey tere ñaaw téef. critères yooyu kum nekk ci yow rek bokk nga ci nit ki gën ci biir nit ñi. kon jokk ak bokk da ngay gis ne lu yitteel yonente bi sallallahu alayhi wasallam la, ba lépp lu muy lim ci critères yi nit ku baax rek da ko cay tàbbal. kon bokk yi ak bokk mi ngi noonu, képp ku dox ci di ko suuxat di ko dundal jël ko def ko muy sa yitte, dafa bokk ci ay njariñam mooy dugal gim lay dugal ëllëg ci kërug tedd nga gi di aljanna. waaye dox ak bokk it ak sàmm ko ëllëg dafay fekk ab jaam ci kërug mbugal gi di sawara. ndax jëlee nañ ci abi ayub al ansar radiyallahu anhu mu wax ne benn waaye dikk ne ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko xibaar ma, xamal ma jëf joo xam ne daf may dugal aljana di ma sori la sawara. aqbarani bi amalin yudxiluni aljanna wa yubaiduni min annar. waaye li ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam tontu mooy taabudullah wala tusriku bihi shay'an wa tuqima alsalata wa tuuti zakata wa tasilla rahima. na nga jaamu yàlla te bu ko bokkaale ak dara, na ngay taxawal waxtu julli yi, na ngay joxe say asaka di ko joxe, waaye na ngay jokk ak bokk. gis nga jokk ak bokk fépp lu yonent bi tuddee jëf yu baax rek dana ko ci boole. kan moo mën a jokk ak bokk? ndax kii mën a jokk ak bokk mooy koo xam ne day wax ne ku ma yëg ma yëg la, ku ma faale wut faalewuma la. xam nga li ëpp ci ñun dañuy jëfandikoo baat boo xam ne daf ñuy jural ngaañ, mooy kenn ëpp ma fulla, kenn ëpp ma fayda. te lan mooy fulla? mooy ku ko mën a bàyyi mu bàyyi la, loolu du fulla. lan mooy fulla? mooy ku ko yëgut yëgu la, loolu du fulla. ndax ki dàq jokk ak bokk day yëg ku ko yëgul, di faale ku ko faalewul, di jox ku koy xañ, di jéggal ki koy tooñ. te loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne yàlla ko digal, mu digal nu ko. kon ak bokk yi li koy dundal mooy ku la yëgut sax yow na nga ko yëg, ku la du mooy wan la gannaaw yow na nga ko jël taf ko ci sa bopp, waaye bul xool lam la jëf. ndax boo xoolee ne dalaa wan gannaaw sam xel gàtt da nga naan naa ko wan gannaaw. te kon bu boobaa mbokk gi leen yàlla digaloon ngeen sàmm ko ala kulli xaal day daal di yàqu, te bu boobaa seen loraange lay doon yéen ñaar ñëpp. bu la nit wanee gannaaw nag yow nga di ko jokk, sa jaan wàcc na. xanaa sëñ Tuubaa radiyallahu si Ahmad Bamba xaadimal Mustafa mii nu bokk, bu nu delloo ci li ko sëñ Musaa Ka radiyallahu anhuma waxoon rek, képp kuy ab jullit de moom rawatina ngay ab murit da nga mën a jàpp ku mën a doon ci kaw suuf. daana may ku ko bañ, di woo ku koy foñ, di neexal, di safoo ku ko soof, ku dul kuy mooy boromam. dégg nga loolu mooy jikko ju rëy. fekk ku ko bañ, bëggul daray sëriñ bi jël teraangaam ak léppam ak bëggam jëmi ci moom, ndax jëfe ndigaleel yàlla ku yonentam ci moom.
fekk ku koy foñ jamono ju nekk jubluwul sëriñ bi taf ci boppam waaye fekk koo xam ne neexuta làmbi suul neexuta jëflanteel ndax ñaawi jikko waaye sëriñ bi bëgg ko taf ko ci boppam loolu jikko yu rëy rek lay tegtale ak mbaax gi ci moom ak dund jàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu des nag jaxasoo koo xam ne moom day mooy yonent bi moomu sallallahu alayhi wa sallam wax ne yàlla digal na ma képp ku ma wan gannaaw naa ko jox koo xam ne bu yoroon di joxe du ma am naa koy jox su may séddale koo xam ne daf maa tooñ naa ko jéggal mu ne digal naa leen yéen it ngeen def noonu amarani rabbi an athilla man qataani wa uxtiya man arramani wa afu an man salamani yàlla digal na ma may jokk ku ma dog di jox ku may xañ tey jéggal ku ma tooñ waaye yéen it digal naa leen kon ngeen def ko tathilla man qataaka na ngeen di jokk ku leen di dog wa tuxtiya man arramaka na ngeen di jox ku leen di xañ wa tasfaha man salamaka na ngeen di jéggal ku leen tooñ kon mbokk yi nanuy rafetal suñuy diggante ci wax ju rafet ak jëf ju rafet ak boole suñ jëmm yi benn la ko ngir jëmmi yàlla ndax nu mën a daje ngërëmal borom bi subhanahu wa taala lii ab bunt la bu ñu ubbi woon tey bii di ñëw ñu fas yéene ci kàttanu yàlla ak mbaaxam wóyalaat ci lenn ci liy dundal ak bokk ak lenn ci li koy gàllankoor yàlla na yàlla jéggal suñuy rëcc te noo ngi leen di dogal ngant yéen borom xam-xam yi lépp luñ ci wax te du duut noona noo ngi leen di dogal ngant gàttu xam-xam rek la waaye du leneen yéene ji moo fi nekk yàlla na yàlla nangul nu liggéey bi wa axiru da'waahum alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf